nekk ndeyjooram Mikaayil nekk càmmoñam mu dem naa ne alkawsara yàlla nañ ci naan ñu nit yaa rabbi foofu nag nañ bàyyi xel ci dara de kenn ku nekk ëllëg danaa ci naan déedéet yonent bi waxoon na bàjjanam te mooy safiyatu ñaari safiyatu moo am kenn ki soxnaam la kenn ki bàjjanam la mu ne sama bàjjan ak yow sama doom di Fatimata bint Rasul bu ngeen jaamuwul yàlla bu yowmal qiyaamate bu ma génne sama bàmmeel may naa ne alkawsara ngeen daw ne ay sama papa kii ne ay sama doom bu keroogee mënuma dara ci yéen bu ngeen jaamuwul yàlla bu ëllëgee yàlla mooy dox sama diggante ak yéen mais xamoo lan lañ def sa gannaaw kon daal sëriñ day dëgg la waaye sëriñ boo xam ne boo ne ko koŋ-koŋ diw faatu na mu ne kañ la faatu kooku nu mu lay tinoo ci biir bàmmeel nañ bàyyi naxante bi àddina la yem fii lu tax bu ñuy jullee néew bi sëriñ du taxaw ci kanamam na ko essayé du ko jural jàmm mukk ana ban sëriñ nga gis tey muy wàcce bàmmeel di tëral taalibeem aka néew boo dee rek génn nañ ci yow boo dee rek bàyyi nañ la bàyyi la keneen mu sang la bàyyi xanaa jullee la comme duñ la laal mu jullee la yem ci rek ñu daal di yóbbu wàqi daal di suul moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka dañoo amoon benn aada mooy waa kaw gi dañuy ñëw di jël ci ay doom di ko yóbbu ngir nampali ko at bi Seydina Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam bépp jigéen bu am doom rek góor la doon yàlla de mi ngi koy wutal ay àndandoor am ay jigéen yu jóge ci kaw ga di wut ci doom bu ñu nampal